c'est urgent xaar bi yàgg na mbokk yi ginnaaw coow li dox ci diggante parti Pastef ak waa DG waaye Sénat dugal ci loxoom coow li nga xamante ni moom moo taxoon démb wala barki démb Cour suprême daal di addu ci dossier boobu daal di casser verdict Sabassy Faye daal di renvoyer dossier bi fële ca tribunal hors classe loolu tax na jamono ji ñu wax ak yéen Ousmane Sonko daal di yëkkati kàddu daal di joxoñ daal di joxe ndigal ne fii ñu toll nañu daal di jox kii nga xamante ne mooy seen parrainage nañ ko jox Bassirou Diomaye kon ndigal bi jib na la ñëpp doon xaar les patriotes yi doon xaar mu ngoog à partir de lundi 20 novembre 2023 jot ngeen ndigal yéen patriotes yi fare fale ci Pastef wala ex Pastef ngeen daal di parrainé ki nga xamante ne mooy Bassirou Diomaye ñu fàttali ne Bassirou Diomaye moom mi lee ñu war a parrainé moom itam mu ngi ci kaso caabi da koo fete ginnaaw boobu ba léegi mu nga fale ca Cap Manuel moog Ousmane Sonko kon la nga xamante ni ñu ngi ko doon xaar depuis ay fan di wax focus kon focus dëggantaan mooy parrainé ki nga xamante ni mooy kii di Bassirou Diomaye Faye mu war a doon nag candidat des patriotes pour les élections 25 février 2024 ñëpp di ko waajal kon ñu fàttali rek ni parrainage bi nag mu ngi war a yem rek ci le 11 décembre bii di ñëw bii ñu dégmal lañ ko war a tëj kon ñoom dese nañ rek ay quelques jours pour ñu daal di matal def seen i parrainage googu la ñoom waa ex Pastef kon mbokk yi loolu ma nekkoon li nga xamante rek mooy li fi ci tàkkusaanu tey gi muy xibaar boo nga xamante ni mooy parrainage bi nga xamante ni dañ ko joxoñ rek ni Bassirou Diomaye Faye la ñu war a parrainer.